As-salamu alaykoum Enterretio Sed Media TV Nyon gen lèn dija di föl Ted lèn wak gen wèy di abonè Tè chan bi Vide wèy nan foun gèy Bè lèn kèy fatetami dè lèn kèy emè Bou bach a bach a bach Bè lèn fatetami nè Nyanmoufroa nyon gè fi Lè pou lò lèn soklò mwè djem ti wà lè klim Mèn gen nè djokon Nyanmoufroa Mwenèk ngey djen di klim Nyanmoufroa dè nye jay klim yò kame ten si yò bach lè Mark yò degèr tè dò konsè mè kouran bò b ñambur tuba bu la pare, clim ba paré dañu la koy installer am ay clim yo xamanteni ci nak dafa and ak technologie bu doy war moy clim yi bu la nexé nang koy manipuler à distance moy nga koy tal walang nga koy fay donté nang ko sori ñambur tuba nak bu la jaay clim comme nima ko waxé ñom ñoo la koy

ten ek bidji dina gana bari. Pas konmati la fa bari, biwi dina gana bari. Ten li e tak biwi dina gana bari, mweny hamge ekipi dan lena yok. Kou legre da dayan ekipi yok ham nyon, petet sak, amnyon yon chans, budon forma bun jek bo, wala da yon yon am chans, pou mwenen nyon, nyon yon dan yon nyon, ten nan nyon yon bun nyowe, bun dadek ay ponkel, hamgen lakay chew. Wala gyae bidji dina gana bari, ten yon dina mwazagrep, hamgen, neko bayar nan def metna, man dama d Nyom nek ti swa roulik dey champion, nyon jel defet bi yon hameten si mou genne 10. 9 byouza 2, Bayern molen kodor. Bayern nan moun defen melni, ay eskodi genne 10 moun, lol ay rekor am la. Lou melni defen noko Barca. 5 may wak, yen se voter Barca yon nan Senpeja bunyoutoudou. Wala bunyoutoudou, men tudoutou bolen. Nyididina wazagrep gayi. tay bayar na 9 visa 2 la tay fuñu teud sen yaram day metti ndax ay door yu metté metté metti ñom mom tay nak gaay 28 bi lañu duggal mu nekk ay bit yu bari tay duguna gaay classement uh, format bu mo de way mi ni comme ni ngeen ko gisee ni ni lay démé mba xam ngeen ni équipe mën na ay victoire am ëpp wala bu bañ sax am défaite victoire ak ay match ni rek té du qualifier ba xam ngeen ni loolu mëna nekk parce que gaay bu féké phase de ligue bi jeexna 36 équipe yëpp ni lañ leen rangalé gis nga wit ni ñu dafa tré ci kaw ñom ñoy qualifier d'office ñi ci digg bi ñom ñoy dem barrage légui nak gis nga li ni ordre de mérite bi la ñi ëppalé képp le moy né ci kaw ki ci top ki ci top ki ci top ba ci 8e bi ñu qualifier Uh, njou djage ti 9e mi, ki ti top, ki ti top bati 24e mi, njou dèm bara, njou tisous njèp ni elimine lèn. Mounèk nan gyae ligde champion wò kame Tensi, kom nwen lèm kwa wakèy. Din nou goudou, din nou yag, din nou meti, te ekip boufi mou itwoul. Ekip din nou kou dour, ay dour yò kame Tensi yu meti lè. Bayern nan gyae tay monsan ni Karawasan, septi bi yò, neuf bi yò lò dougèl. Bayern nan gwa rna dade ak pari fèn zèrmen, wò rna samit dade ak FCA Barcelon. An liken mi, kame Tensi moun Anriken bi yon ham tay refe dougel quadriple, moun nek tay quadriple bi, 3 bi yi chi pelanti le. Moun anriken mou yi, jor mi yon hame ten si moun jek ke dougel triple pelanti chi Ligue des Champions. Anriken nek gaye tay 4 bi yon hame ten si dougel le ko, daf ko may moun nek meyer buter angele chi istouar ou Ligue des Champions. Wanyen drouni moun, amoun 30 bi. Anriken tay, bimi yi dougo che martyevi, 29 la amon, men bim ti yi genne, 33 byu le genna le, ti non le gaye moum Anriken, raw ne ki yi khamen tenisi, uh, moum moudi, wanyendroni, mounèk, kompatrio, tam le gey gaye Anriken, ke pou koumoso dougal ay byu. Don Angle ti Ligue des Champions, moum moum le apele, lim ti dougal ay byu. Jor real mi, yon hame ten si mwenye Kilian Mbappé Nge hamtey premye matyem ti lig dey champion Ti maye bouyak bi, defo dougol Kilian Mbappé ou Stavid Mouyemit Migi gane yek ti li, yon hame ten si mwenye top 10 Meyer bitter ti istouar ou lig dey champion Kilian Mbappé tay bim dougole eh, Dafko maye moudade am Uh, mom bapè loutol lo 49 bi, le gay mbapè, mom mounèk uh, di zem merbite. Wala, mounnen nesak 9, paske ek dekou le, ti digan temek de Stéphane, wou dougal atèn ek, dè nan yek gèti, kompatriotan bom gè hamiten si mom mou di kèri ari. Min nou ne gay mbapè ustamit, momit man gè yi wane bopom. Klyan bapè bop mounnèk, be matche be djekhe, nenè rik yi, hamiten si Rudiger, min kou kòy rik. Mounnen e dè nan fay, mounnen paske dal moun même bu fekkone mom benn tank sax lay doxe benn tank kessa la mom day ray bopam pour real madrid mom nena du bayyi tédu mo sa bayyi mom nena mom même bu démé bu mënatul ba nga xamé tan si tank kesse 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 nena dal lépp lu mën rek dina ko def pour ñi xamé ñoy real madrid di am dam mom nak antoine rudiger muni li nga

Ver ak 27 jour. Min genon, moun dal defa anwase ne dayi takke jabar. Fim tol miye gaya mberi di gana dok. Wala, tay moudou gout. Dougal bitbo chame ten si yu brey le. Bitbi nan, bim kou yu dougal, cham nan yu bari yu don wak nan. Endrik loun mou yu dour. Men apre, wala, man miye zahman yu don wak nan. Endrik moun bal bi eskor noko dour. Men gana bon kou dour e. Mare msi, ngan dam dour, dour mou rey. Porte miye ham moun e wan ti kan. Yu estot gali. An tou ka, daf ko yabi ti bir

An Vinicius Savette, yon gada di am odasou dorko, nenè lol kwa amfit rek mwen mwokay def, nenè dal jorem bi, kwa odasye le, kwa amfit le mwen mwen indrik, lol mwen mwen tak mwodadi dork bal bi. Sen milen teren angle bi yon hame ten si mwen jout bling gam, mwen mwen dapwa wak ti Tony Cross. Mwen yon Tony Cross bi yon hame ten si nyak nan ko, lol mwen mwen den ko yek.

Rodrigo nena man sama digante ak Mbappé Vinicius ak yenen joueur yi muy Bellingham ak ñepp relation bu baax am chaque fois ñun ñoy nekk te aussi tamit ku ci ne na ngay jema def li nga xamanteni ci mo gën pour dal équipe bi di ci gëss bopam wala ñun ñepp nak ay xarit lañu parce que ñun yag dañuy waxtaan dañuy kaf dañuy retan lepp lu ñuy def dal lu ci bari ñun ñokay defando mi ngi non gaay mom Hendrik wala ki xam moy Rodrigo lol la wax dal di jema ci sen groupe bobu Ki tamin mom gaye ken demou mou desa kay biyoma ki pas detidive mounen ki Jo Kress bi yon kame ten si tay dugel le. Bin ni jwe kontre lil 2-0 le yon kame ten si nyon esporting ganyen. Gaye mandal klub fransey diakal nanman. Nekhoul ban nekhoul gaye. Men wak degi fayal le. Wa fransey klubi diakal nanman. Lil bobe gaye Jo Kress. Adi nyon kame nyon esporting nyon kou dour 2-0. Jo Kress nan gaye ki 9 matye. Yon kame jwe gounm noukou depi bi sezon bi bise tambele belegi. Mwenè ke klèb mwen esportin ak ekip nasyonal am 12 bi le dugal ak 5 pat dezidiv. 12 bi ak 5 pat dezidiv ti 9 mati mwen mwistamit. Jor mwen kame Tensi mwen Jo Kress. Mwen mwen magay wey di wane bopom ti biti yon kame Tensi daf koy dugal. Paris Saint-Germain yon mwen nye di kirona la nye am. Sen antrener bi yon kame Tensi mwen mwen Louis Endriquet. Nen a sezon bouda wè nye di kirona defnen sezon brey. Nè nan man nèk dan ak sèn matyèp damok ay sètan, paske sèn antrenèr mou yi Michel, dafè nèk kouwa hamèten si damok oufan, fans Michel la, mwant nan may sènd ay matyèm yu bari. Mang lèndi felisite nan ak ti parkour bi, hamèten si dafè nan koda ou. Mang lèndi felisite, dilèndi souwete le mèyèr. Men boudè yon ak moun yon, souwete ouman lèndi le mèyèr. Mang lèndi souwete le mèyèr, sef yon ak yon. Min genon yon antrenèr bou PG bi, hamèten si mwen yon Louis Hendriquet, moun moun

Jouro Manchester United bi yon hameten si mwen Bruno Fernandez. Bruno Fernandez nek gaye ti 15 dernyen matyen ham jwene ko ag Manchester United 15 kontribisyon euh, la am. Mwen man am 7 bi ag 8 part desi de poursen kapiten bi bo ko bole mwen ek 15 kontribisyon ti 15 dernyen matyen hameten si jwene ko ti mayo bo Manchester United bi.

Inchallah, soubeti mekri dibi, la waray yagou fof te gres pou def vizit medika lam gannaw gida di sinye kontra bi. Migenon gay sen media TV le, wey len di abone, di eme, blen nekho stamet gen di, partaje.